Ousmane Ndiaye. ahlan wa sahlan wa marhaban bikum élection présidentielle yi 2024 yi bés bu rafet lay xaar maanaam bésam lay xaar libération nañu li ko waral moo di matériel électoral bi war a jëmmal élection présidentielle yi bu ñu sukkandikoo ci ministre intérieur bi di Mamadou Makhtar Cissé nee na lépp mat na lépp def na ca barab ya ñu ko soxla ay kàddu mu Makhtar Cissé ministre intérieur gi war a organiser élection présidentielle yi ci Vox Populi ma ngay xam le ne élection présidentielle yi matériel électoral bi lépp dem na ca barab ya ñu ko soxla moo di ci réew mi ca bitim réew li mu ñaan moo di jàmm organiser élection yoo xamante ne dinañu ko organiser ba mu jeex te xëj du damm lu ko organiser yéene kay mel ni ko noon est-ce que loolee mën na nekk ndax campagne électorale bi tàmbali na barki démb waaye ci ay violence képp lañu ko nemmeeku ga Parcelles Assainies barki démb ca Pikine la woon ak i jàppante yu métti yoo xamante ni loo xelaat ci ngàndaay buy gaañee rek génn na démb Makhtar Cissé ministre intérieur na mën nañoo def campagne ba mu jeex te tiggu du tocce ñi nekk ci campagne électorale bi di dagaan baatu askan bi journal enquête yéene kay nañu jamono ji neexul làmmiñ la ñu jaay ku ci gën a mën a digg rek ak li nga yaakaar ne boo faloo di nga ko defal askan bi wax nga ko journal enquête Idrissa Seck Ndamal Kajoor nee na bu faloo secteur informel bi dana ci gën a wagar Aly Ngouille Ndiaye ci journal bi ne moom taxaw na teem wàllum napp gi mu jóg ci def ci lu mu mën Diomaye président ak coalition nee nañu bu ñu faloo ressource naturelle bi nekk ci réew mi danañu fexe ba sénégalais yi moom ko Boubacar Camara ci journal bi nappaj mi xale yi am juróom-benn at jàpp ñaar fukki at ak juróom ñooñee gratuite lay doon ci ñoom candidat wu Benno Bokk Yaakaar bi di Amadou Ba moom ma nga woon ca Mbàkke ndoxu Mbàkke bi ak Touba bi nga xam ne saa su nekk day jafe askan bi taxaw na temm ngir taxaw ci journal Vox Populi lañu ko fekk moom Amadou Ba candidat wu Benno Bokk Yaakaar bi ak mobilisation gu rëy ga mu def ca Mbàkke ca jamono jooju Vox nañu coalition Diomaye président ñoom itam toj nañu département de Pikine ak mbooloo mu bari est-ce que élection présidentielle dana am laaj la bu sampo Vox nañu jamono ji am na ay nit yu taxaw temm yoo xamante ne bu ñu sañoon élection présidentielle duñu ko am libération nañu waa FDP la jamono ji processus électoral bi la ñu bëgg ñu xoolaat ko ci gàttal randal élection yi ba jëmmi jamono turbine yi nekkay nañu waa parti démocratique sénégalais déposé nañu ab recours boo xamante ne li ñu bëgg moo di annulation décret bi nga xam ne njiitu réew Macky Sall jël na ko ci jàpp élection yi même sax waa conseil constitutionnel jamono ji waa parti démocratique sénégalais li ñu bëgg moo di ñu tas conseil bi samp fa beneen kuréel fileeg boobee le témoin yi nekkay nañu gaañaa ngi ci ñaareelu fan ci bisu campagne bi ci ay digg ak yaakaarlu askan bi ca la ñu nekk ca digg yooyu Déthié Fall ma woon ca kër ma jébel dig na leen ne bis bu falo dund gu doy gu ñu dul jéggaane loolee mën na nekk te ci Saalum la koy dooree Anta Babacar Ngom ci Les Échos yéene kay ma ngay tàndan 18 candidats yi war a dem ci élection yi nee na leen gaañe laata ñu leen di fal war ngeen a wax ak askan bi lan ngeen defal réew mi ci seen moyenu bopp Amadou Ba ne man de suma faloo ndoxum Touba beeg Mbàkke bi dinaa ci gën a waga Thierno Alassane Sall ci Libération nee na moom tas taxaw na temm ngir bu ñu ko joxe réew mi mu yóbbu ko fa ñu ko bëggee Déthié Fall ne Sénégal 2024 gi est-ce que waroon na tellu ci jamonoy manqué ndox Amadou Ba ne ca laa bëgg a dem ndoxum Touba beeg Mbàkke bi nag moo ma gën a yitteel kii di Guy Marius Sagna bokk ci coalition Diomaye président ne seen programme képp mën nay suqali Sénégal Sall ngaari di Khalifa Sall moom itam lu mu namal réew mi bu ñu ko joxee wax na ko journal Libération ak lu ci mën a nekk rek nañu ñaan yàlla élection am ci réew mi li ko tëjee yéene kay nañu beneen dàqati ci élection présidentielle bu ñu mayul danañu ko dund ndax Cour suprême gannaaw recours bi tey ji war nañu waxarum recours wax leen lan lañ ci xelaat li ñu bëgg moo di décret 6 mars bi nañu ko tas élection présidentielle yi ñu jàpp 24 mars gi moom itam nañu ko randal même campagne électorale gi ñu door barki démb lépp la ñu bëgg a faxas saraax ci biir pays bi xaaf di Khalifa Sall l'info yéene kay nee na pare na pour dundal dëkk bi diggante Amadou Ba ak njiitu réew Macky Sall lan moo ci nekk l'observateur nañu en tout cas neexul ñoom ñaar ñooñu am na lu ñuy nëbb ci suuf ndax am na ñuy dox ci suuf ñoo xam ne dañu yàqal Amadou Ba te dégguñu benn yoon njiitu réew Macky Sall arrêté leen ci jamono ñaareelu fan ci campagne bi Diomaye président caravane ga ñu doon amal ci Pikine l'observateur nañu ay xeexoo moo ko naroon yàq jàppante yu métti la ñu fa nemmeeku moo di farandooru Diomaye Faye ak farandooru APR yi am na nag ñu ci jëlee ay gaañu yu métti ca campagne yu démb ba ak diggéey candidat yi Aly Mamadou Dia ca la bokk moom candidat wu Pire bi mbooloo mu bari mu muy dajale ak yaakaar gu bari gu askan bi am ci moom itam jar nay bàyyi xel journal Bés Bi photo Déthié Fall ak kii di Bassirou Diomaye Faye ci la xëy nee na pacte yu ñu war a signé moo di campagne bi ñu def ko ba mu jeex ci lu dul benn agression ñoom ñëpp nag benn ambition la ñu war a am moo di ñëpp contre Amadou Ba Idrissa Seck Ndamal Kajoor nee na bu ñu ko joxe réew mi nombre député yi dem ci assemblée nationale dootuñu weesatu téeméer maanaam 100 député képp doy na ngir réew mi ci gàttal ñaaru fanu campagne bi liñ ci mën a tënk moo di ay xeexo ay diggé ak itam recours bi nga xam ne waa parti démocratique sénégalais def nañu ko ba ñëpp di xiini mii na ndax élection présidentielle yi danañu ko maintenir dimanche 24 mars 2024 waaw am déet. jërëjëf Seydina Ousmane Ndiaye ci revue de presse bi yem boo képp fi ñu jaare yëkkati jotaayu xibaar yi sant leen jaay